salaamun aleykum ñoo ngi jokk way rasuulillaahi borom may yu rëy yaay Mustafa xayru xalqillah yonen baa nga juddoo Makka ndeysaan baay ba di Abdalaay ta Abdul Muttalib moo ko jur yaay Rasulullah ko xam yaay ja xam ni Aminaay doomi gar mi piir dafa set ci tuuma ngir ñu kañ yaa Rasulullah ambub ñaari weeram yàlla jël baay ba Abdalaay fa wallahi bur yàlla jirim loo Rasulullah mu teg ca juróom benn ndeysaan ci atam teela ñàkk yaay keroog Ummu Ayman moo ko jox baayu Abdallah ba maamam ja faatoo ndeysaan baayu Aliyun moo ko yor ndeysaan yonen daan ko wax seedeel ni man may Rasulullah mu dem fekki Mas'ud ndeysaan habdayaalil Habib ata ay waay ñu jël xaj ya booleeg dof ya ñuy xaañ Rasulullah mu dem fekki Mas'ud ndeysaan habdaya lii la kër ndi jaay ñu jël xaj ya booleeg dof ya ñuy xaañ Rasulullah keroog yàlla woo Jibril te naan nel Rasulillah yonen bi ndigal laa ngi nii jox naa ko suuf ngir Rasulullah yonen naan ko rabbal arsi baleen danoo xamul ala kenn ñëw gëm moo ma doy man Rasulullah jikkoy gar mi jaatax yàlla def doomi Abdalaay yonen bi ca muy gën gi mbindeef yàlla moo xam Rasulullah way waara jongaay def leen ni ci Seydina Muhammad ñu xëy génne yonen Makka naan doomi Abdalaay ji moom moo nu sonnal nee na moom mooy Rasulullah ñu nga yéene naan mbooleem ku rey doomi Abdalaay ji di nan la neexal Makka ñoo bañ Rasulullah ku ney gàddu jaaseem dem